mbokk Sénégal salam alaykoum mbokk internet yi fu way mëna nek rek ñong lay nuyu di la ziar rawati nak wa mar faako ko bi nga xamanteni tay fi lañ fi dajé mu am nak xéxo bu mag bu fi am muy open press sen dom sen xarit sen jarbat ñukoy wax kalmulul amna combat bu reuy am combat capital digënté mak thiatou walo way avant rek dañ koy nuyu dalal ko bayiko mu nuyu ñukoy sétane champion ñong lay nuyu di la ziar wa salam alaykoum salam alaykoum mbokk mar yeb mbokk île de mar mbokk arrondissement fimla mbokk région de fatick mbokk sénégal mbokk estone internet yeb ma ngi nuyu di len ziar di contane sen tay fi ginaa bima sante yalla nak julli si yonent bi ma ngi sante sama ñaari wajur bu baax di ñaan la sama yaay yalla ko yalla xari aljana di ñaan la sama papa yalla nako fi yalla baax di ñaanal wa kristiana cheikh sadou di ñaan la sama serigne cheikh sidi khair ibdou cheikh bu nana dom cheikh talibouya dom cheikh cheikh sadou di nuyu tarika di nek sénégal yeb mourid tidiane layen ñassène ndiasane ñep bayima fep bayima fenn wa di nuyu nak wa ndun yeb wa yu di joge ñojor ba fayako ma lay nuyu wa di nuyu wa sin sinik wa fatik wa di jitt pa jox nuyo bi nak sama grand sama xarit grand ismaël ndjay ma ngoy nuyu bu baax ak ñom grand latir ak sama fan ci club yeb fep bu sopé kalmundur nek ma lay nuyu bu baax di la di sakku ci yow ñaan ci combat bi ma djublu 30 inshallah yalla may ñu dam ci combat bi nga djublu mu am nak ci lo joge wara rattraper wu nak wara dajé thiatou walo muy xalé bo xamanteni te yakarna kën dotu ko présenter tay ci walu lamb naka nga wajalé combat bi wa combat bi waj nañ ko ak suñu mbokk genn nañ voyager ñew liggéey lu wor waaw ba ñu xamné li ñu liggéey sax ma sha Allah contane nañ ci té am nañ ci yakar ni bo xamantene buñu jappé thiatou walo mom yalla dina ci def am inshallah lan nga liggéey ci combat bi xex dole résistance rapidité endurance cardio lan nga liggéey ci combat bi lan nga gëna liggéey ah bo leen gisé ni ma tollone avant may dem jëlol na fi poids bo xamantene yakalnoma lu bari voyager na ñew bima démé ma ngi won def ay sport yu bari ma ngi won suivre MMA di défé rugby la diko def fofu rugby lepp pour défendre sama forme pour amat sama luma perton ci lamb dal liguer na ci lu bari ci sport wa parce que nekkon na fa ay course yo xamantene tegg nañ ma ci yoon yo xamantene machallah dal ban bima jappante ak ñoo xamna ne ñi ay course professionnel lañu wa tegg nañ ma lo xamantene lu metti wa bama xamne man sumay dox sax xamna ne man li nek ci man musul nek ci man mom tam liguey na gis nga ko liguey na entraîner na lu metti andra ak lac de guerre de mu tek ko lu metti deg nga ko nak demb nim wax lan nga ci ton non mom champion la lima wax rek man peut-être yalla mo lamba tere direct et yalla mo def te lu wara am ci jam munuma ci dara kenen munu ci dara peut-être que mun na wax ne defet bima am ci omo seigne zion moma dugal ci mom mais lambu cadre lamb bolewuma ak thiatou walo man lamb dama ci am cieur bu mo sik wallahi alazim peut-être nak joxna ko cieur ndanan la champion la mais wallahi alazim fi ma tek ci fam bo du sax ci thiatou walo mais nak respecte nako mais inshallah le 30 dimanche dañ xamné bu ñu bëkkante ma mom dañ xamné ki lamb mo ñu lamb mo tire direct mais ma mom du combat mom nak deg nga ko néna mëno ko téy néna man mënu mako téy wa lolu am problème man mom kenn mënu tuma wax lo ci lamb parce que si mu combat ma ak Omo Sen Junior peut-être amul na accès de confiance bo xamné lo dotuma am dotuma dal ci lamb bu dembu nekkon tay fi place bi ma nek bu ma fi nek parce que nek na xalé bo xamantene man ñima xam yépp limay beure man yag na ko di wax Omo Sen Junior suma ko jappé dama koy def ni mu mang koy nuy au passage parce que turam bi ma koy tuddu yag na di wax ne suma ko jappé lamb ji jeex te wallahi alazim dama ko don dan yalla mo def naka sudu non rek te ma koy sante yalla bu baax mom diko ñaanal ndam bi jikko mais wallahi alazim Omo ki thiatou walo mak mom buñu mbeukante dañuy xamne man duma beure kat man beur la mais calme mu gis combat bi taxaw nga voyager adversaire mo tax nga voyager wala mo taxone nga voyager non du question sa du mom motax ma voyager parce que dafa yone bi dafa fek bi may voyager japp na sama yone ba pare ñu doora japp combat bi parce que man ñima encadrer ma leen nuyu au passage Alain ma ngoy nuyu bu baax ak ñom père Diokore ma leen nuyu bu baax parce que suma genee tay voyager tay ñom ño tax japp nañ leen lu bari jox nañ ma xaaliss bu bari yobou nañ ma tek ma ci ay conditions yo xamantene fayal ma ay coach professionnel kon nga xamne ñooñu bëgg nañ sama réussite kon nak ma leen nuyu bu baax au passage Alain ak père Diokore ak ñeneen ñu suite ak fima nekkon Ablaye sama mag la sama lepp la Ablaye Cissé ma ngi koy nuyu bu baax doomu mar waaw ma ngi koy nuyu bu baax parce que mënuma ñaka wax ci mom parce que dafa sonn ci man ak sama gaay Moussa xama ñom Pape Elaz
bayuma kenn ñuma fa nekkaloon ñima doon jappalé ñom grand tiare sar xama ñom kabu ñom 50 cent mais tiat dafa am lu ñu wax dem néna boy ña dafa wara dajé ki nga xamantene moy ballagay yaakarna ikri boy ña nga né mom mu nekk geedja way néna tiabi bi ib ikri mom moko yor inshallah suba dimanche dinako tek ci loxom ki nga xamantene moy ballagay loy wax ci lool wa tiat xalé la bëgg tour rek té xama bo leen gisé temps yépp pass bu ngeen tapé ci youtube bi mu ngi fa di wax rek ñun amuñu jottu wax luñu waxone yépp wax nañ ko ci contre homme senior kon lamb yéna ñu lu bari man kenn montuma wax lolo xamanteni ci lamb man damay ñew rek jëf parce que ñi ne sama ginaaw wallahi azim dama leena wara fay ay bor dama joom dama leena sonal dama leena togn kon nak bor wo sama xol la nek te duma ko mossa wax mais le 30 le 30 inshallah dañ xamne ki li mo taxone mu genn te ki li la teyone ci xolam mais dembu dafa am lu mu na ñaan est ce que paré nga pour may ko comme néna lamb ji ñaari 10 la néna est ce que paré nga pour xex ak mom première 10 minutes du ñëk yi deuxième 10 bi ngeen dogu bëré mo wax la leen tiat du xex tiat du xex du bëré tiat ma ak mom buñu taxawé mën na ko door 10 coups do xamé du fayu hein mën na ko door 10 coups du fayu foko tek ci tiat mako sut do 1 mako dak xé mako gëna gaw ay loxo budé béré jappanté lambu yu jéx kon lu muy wax non yépp day nax wa geejo ay rek mais néna budé mborum bapat mo lu gëna nek mborum bapat fouf no xam nga mbor bu nek ci yoon comme mbor bo xamanté dafa tégg ay victoire dafa daan ci victoire la joggé ni la mëna réagir li moy sa réaction li moy réaction mon duma ko ci tolérer ci lu dara dama koy bay rek mu bëggal ay fansam dama koy bay mu bëggal wa goxam mais bu bes ba day xamné da doon nax ay supporters nga dugon geejo way ñak war fa dugat non lolou am lu def ci sa bop non defu ci dara geejo ay duguna fa 3 fois parce que dan na salba dan maxi crazy kon geejo ay man amul leneen lu xam ci te comme ma ko am sen zion dama joom rek lamb mo demé non rek mais nak geejo ay du sama jire lokoy yobante lokoy wax jakarlo la mi lu lay xol non tial limay koy wax xol ko lum la yobante neena ma taxaw ñu raak wala wax de na taxaw ñu taxaw ñu raak ma ak mom 10 minutes ñu taxaw ku ci teegi tank ginaaw nañ dag kasse te woor na yalla wallahi alazim ma la wax de tiat man may dox ci kawam te du delu ci tank ginaaw wotel lay wax ni tiat war na ciblé man may dox ci kawam kuy diriger yeen man may diriger yaay def lepp néna mom sonkar la mais gaay ñoo xewal may 10 minutes nga ko may dama lay wax no mayu may minute man sama combat ñep xam nañ sama minute lu muy démé sama man awuma combat bo xamantene demay nek fi dima beureek mom gaay naan ay ñoo xawal tolé doolé non non dañ ma sas mais bu bes ba day xamné ki yeb nañ ko te dinañ xamné mañ mi ñewon le xomal le 10 octobre ak ki ñew le 30 octobre bokkuñu waaw a ci hotel waaw wa ma ngi wo ñep di ci wo wa il bi yeb nak wa il bi bayuma ken marloj marsulu gis na len ñom lamine seydi ma ngi content ci ñom bu baax wa di niwu nak li cior neeku fi mais mu ngi sama combat mu ngi ci bu baax a 100% wa mu ngi wote japp na ci combat ba xamne de sey japp ma ngi koy nuyu bu baax di nuyu nak ñom alhaji yusufa di nuyu nak ñew fi ci dekk bi ñom degol ma ngi koy nuyu bu baax sama grand bu baax la sama lepp la ñom toko ousmane ma ngi koy nuyu kogu sama lepp la sama grand bu baax la sama nijaay la wa moy magu jibi xama muy ne grand bo xamene def ma beugal bopam ko suma deme ci lamb sa ñaak mu am problème ma ngoy nuyu bu baax di nuyu nak ablaye waaw di nuyu ablaye ndengom sama mag la ak ñom 50 cent ñom pis ñeuf yi wa ma ngi leen nuyu bu baax di nuyu nak wa isa is asufur ma ngi leen nuyu bu baax di ñaanal wa dekk bi yeb jamm di ci wo nak karim sen ne ko nak combat bi ma ngi ko ci wo bu baax ne ko grand combat la te mbolo mo nek suñu ginaaw waaw te soxlañ mobilisation bo xamantene tay mom mo ci wara japp di ci won ak matar mom ken ñep xamnañ sama digënde man ak mom combat bi combat am la comme nu ngi ko daan défé rek sa suné keba kanté sama xarit la doomu sé kanté waaw sang ba légui mom moy wo te japp na lu bari ci combat bi joxna ma xaliss bu bari ma ngi koy nuyu ci ko ñaanal jamm di ko nan na combat bi combat am la ak Khadim Diagne borom pikine ak ma yaayam mama yassine dukure bu cheikh na cheikh sadou ma ngi ko ci wo ci combat yu ba bayuma ken kep ku may jappale ak ñu nek bitim rew ñom tiare sar ak wa jeune noir dañoo son ci man ki ci melni grand jibi ndong ma ngi koy nuyu bu baax parce que combat bi japp na ci ba ma xamne japp na ci parce que chaque jour mu may jone xaliss
dima expliquer lo xamné mu néma lo manké woma kon koku awma luma koy wax ñu dul diko ñaanal Ahmed Aïdara aussi japp na ci combat bi Ahmed Aïdara non Ahmed Aïdara doomu il bi la fi la dëkk doomu il bi la japp na ci combat wonuma ba dem ba birom djoma xaliss bu bari Ahmed Aïdara Guedjaway la dëkk Guedjaway la dëkk jaxassé wu mako wa Guedjaway nak mais nak suñu mag la suñu lepp la waaw di non nom social ci jappalé ñëpp kon nak wonama jappalé nama man ma ngoy nuyu diko ñaanal nak lepp lu mu jublu yalla yombal ko ko ak ñeneen ño xamné nak bëgguñu mat lim seen tour waaw bëgguñu ma lim seen tour mais nak ma ngi leen ñaanal ñom ñëpp jamm waaw mais jaabi di ngey ngëccio moy ñaam mo koy yob wala ba la ngey ko yob jaabi